asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ak salaam tey dimanche ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum 2023 ñu ngi ci Njeefun Paal tey nag di bés bu am solo comme niñ leen ko waxee woon rek suñu njëlbeenu vidéo tey nag ñu am gan mbokk yi gan bu mat a ganale Serigne Mourtada Falilou moom la ñuy ganale fii ci biir dëkk bi gis ngeen nag béréb bi fi nga xamante ne soxna yaa ngi fi ak Baye Fall yi di def liggéey bu am solo mbokk yi bu ñu bàyyeekoo fii rek dañuy daal di jubali fële ca penc ma ñu déglu waxtaan bu am solo ba nga xamante ne dinañ ko fa amal te gis ngeen soxna yi dëkk bi ñëpp génn nañ teew ci bés bi mu nekk loo xamante ni rek tey ci Njeefun bés bu màgg la di ñetteelu édition troisième édition la ñuy amal ren jile ci atum 2023 kon mbokk yi dañ leen di bàyyi rek ngeen topp ñu incha allahu taala ñu dégtal leen lépp li nga xamante rek xew na ci bés bi rawatina nag waxtaan bu am solo bi ñu war a amal fële ca penc ma ci kanam incha allah. wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk noo ngi leen di nuyu te di leen masaw ci coono yi di leen nuyu ci turu Serigne Latin mi nga xam ne mooy jëwriñ ji Serigne bi fekk si fii tey ak ay bokkam lii nag Pastef moo koy maye Pastef nit ki bu amee pas-pas am ca Pastef lu mu bëgg ca loola dana ko am Lat nag pas-pasam ak Pastefam moo ko may lii sëriñ bi gën na koo def bu yàgg-yàgg sol dàllam gane ji aw nit su ne lim koy def léegi bëreetul da ngay tànn ñu néew ñun ko mën a may fi mu toll nii ndax fi jamono toll ci ay xat-xat ci moom waaye fi jamono toll ci aw dox yi nit ci moom te xam ngeen ne sëriñ bi day nitu kilif la day kilifa ba nekk ci ron kilifteef maanaam soo nangoo kilifteef te bari ñu la yilif dootoo am ak jot loolu moo ko jàpp moom saa bu ne bu ngeen gisee bés bi jàppoon ngeen ko mu tuxuwaat dara waralu ko lu may ñàkk moom gëm ñàkk moom boppam kon nag loolu képp koo xam ne may na la ci dara ak lu mu mën a toll rek yëgal ne lu rëy la defal ci boppam waaye du lu man waaye wolof mooy léegi ne lu ci xat-xat bokk xorom te moom jàpp na ne yéen xoromam ngeen ci biir cinam mun leen caa ñàkk loolu mooy tax lu mu xat-xat bu waxtu yu jotee mu bàyyi xel jotaay bii sëriñ bi nag loolu Lat moom dafa wax ne xamut lenn lu mu la defal wala fu mu la féete ba mën a am lii ci yow mu ne ma santal ma sëriñ bi ngir yàlla ndax lii xaw ma lenn ci sama bopp man loo xam ne mën na maa may lii ma am tey man sëriñ bi nee na xanaa taalibe gi la nee na kon taalibe gi nag lu mu ta may moom amul ndax moom rek a fi ne mooy sunum koom biig rek maa ngi déglu sëñ Thierno Gelo Ngel ñu teg ko ci Lamfal FM muy wax ci sëriñ Falilou wax yu yéene di wax ni mu bëggee woon Serigne Falilou sëñ Touba moom Serigne Falilou ak ni mu jeexe woon ci Serigne Touba moom Serigne Falilou ndax nee na bés sëñ bi toog na yónnee nee nañ ma wool Mouhamadou Fadilou nee ndaw yu ne bëri ñu di ko jokk jalaate ndaw yu ne bëri mu ne déet kaay leen bala ngeen a dem ma wax leen kama leen di yónni kookee ma leen di yónni kat ku ko gën musu koo jiitu fii ci àddina musu ko fee mujj loolu rek laa leen di wax ci moom dem leen woo ko mu ñëw loolu sëñ Thierno Gelaw Ngel dégg bi ci guddi bandam buñ doon teg ci wattaayu Kazu Rajab bu Moustapha Fall mi ñu daan wax Kamal te mu dëkkoon Daaru Xuddoos nekkoon ci Lam Fall moo ko fekki woon Gelaw Ngel
di jël ci moom ay kàddu ngir wàccaayu màggalu Kazu Rajab boobu la Alaaji Baara door soog sëriñ Fallu waaw kon yaakaar naa loolu ay seere la yoo xam ne te moom toog na ba tàyyi nee na fekk jotaayu sëñ Fallu muy wax ak moom sëñ Cerno ne wax na ci ba wax lu xolam sax ndax dane daa am bis muy ñëw sëñ Fallu fekk mu xat lool mais bi muy booxante ngir dugg jëm si ci sëñ bi gis ko daal ne waaye may leen Cerno waaye may leen sëñ Cerno ñu wax si may leen Cerno waaye kilifa la bi may leen ko Cerno may leen ko kilifa mag la may leen ko suñ Modou Sène neen ma siggi xool la ree ndax man gisuma ci yow kilifa muy wax surtout ci nit ñi ba yëroo dara itam mu naan kilifa gu mag bi laa xam doon fu mu nekk neen ñu di ko reetaan ñoom moom suñ Modou Safar nee na sëñ Cerno noonu la ko waxaale biig kon yooyu yëpp day wane ay li war a mën a maye dara ci biir sëñ Fallu li mu am ci sëriñ Tuubaa fam teg sëñ Tuubaa rek ko may kon nag bu sëriñ Fall Mourtala Fadilu tegee foofu sëñ Fallu nga teg ko foofu nga ko teg féetee moom ni nga féetee ak moom def ci moom li nga def ci moom njukkal lu mel ni lii rek la mën a def addina xam fi mu ko féete addina xam fi mu la féete loolu ay seere rek la ci jublu kon sëriñ bi bàyyi la nee na xolam sedd na guy ay bokkam seen xol sedd defal nga leen teraanga joo xam ne dootul dakk mukk ci seenu dund ak seenu faat te xam nañ ne ànd gii nga ànd ak ñoom ndimbal la ci ñoom tawféex la ci ñoom ci seen tey ak seen ëllëg kon ñu ngi lay sant di la gërëm loo njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal bàyyi la wax ne sëriñ bi ñu ngi lay seereel ne sant na bokkam yi mu dëkkal ci Njeeful ñi ay bokkam waaye di ay dëkkandoo nee na fi ñu ko teg moom gisul ci boppam lu tax ñu teg ko fi ndax nee na daayira bi fi nekk di daayira góor ñi nee na moom lañ def président daayira bi fi nekk ni daayira jigéen ñi nee nañ moom lañ def président nee na lu fi jóg rek ci mbirum Sëriñ Tuubaa rek ñu ne ko yaay ni ci kanam yow la ñuy jiital nee na te loolu dëkk bi nee na ñoo toll noonu ci moom waaye moom di nee na melut noonu waaw ne man nag tontu naa ko ne ko nag nit ko ne jikkoom lañ koy jàppee waaw soo meloon ne noonu itam ñu seet keneen waaw waaye nag wax dëgg yàlla bu la yàlla dimbalee ba li nga doon wuti nga am ko ci sa buntu kër dañ koy am te ginnaaw nag bokk gi genn la nga bokk kook ñoom li nga bokk ak ñoom ñu bokk ak yow li ñu bokk ak yow soo melee ni nga mel mënuñ laa ñàkk a def li ñu la def yàlla na yàgg rek te liñ ciy séentu lépp yàlla ak Sëriñ Fallu am na ko daan leen ko defal tey ëllëg moom waaw la ca dolli ko mooy xam ne bis bi yokku na ndax daayira yu bari ñëw nañ fi yoo xam ne daawuñu ñëw sax ci bis bi te ren ñëw nañ ci bis bi waaye nee na loolu lépp mu xam ne mbiram sëriñ bi moo mel noonu fi ngay tàmbalee ngay mën a xam waaye nee fa ñu mujj mënoo koo xam nee na yokkute googu nag gis na ko ci bu baax comme ni ko sëñ Omar Tine di waxee ne yokkuk dëkk bi ak doxuk dëkk bi ak Abdoulaye mi nga xam ne moo yore dëkk bi di chef du village bi ak sëñ Mbay mi nga xam ne mooy imaamu ratifu jumaa ji ak sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy sama gannaaw te yore daara alxuraan ji di jàngal tout tànk yi fi nekk alxuraan ndax wa annal madaris xablal madaris nu ñu koy waxee masjid maanaam da ngay jéene ci daara ji maanaam door a dem ci jàkka ji kon moom mi fi nekk di jàngal njaboot gi li ñuy demee ci jàkka ji mu ne su ko bàyyi ginnaaw kon sëñ Ibrahima noo ngi lay sant ci gërëm ci taxawaay bi nga taxawee ci daara yi alxuraan ji ngir xamal njaboot gi alxuraan te alxuraan moom dañ ne boo amee sa doom yóbbu ko ca daara ji jox ko sëriñ daara ba jox ko sëñ Ibrahima mu war koo jàngal tey raxasal ko ëllëg dali ko ciy bindal baa siin miim saa yu ko nee baa mu ne baa mu ne siin mu ne siin mu ne miim mu ne miim day doon tàmbali kat loolu rek la waxagul jéggal nañ sëriñ daara ji ko doon jàngal jéggal nañ ñaari waajuram ya ko andi ngir mu jàng si muy ndeyam ak baayam loolu donc jar na jox ko sa doom ca daara wala fi dellu tekki baa siin miim dal ne boo amee sa doom te néewoo ko baa siin miim loo ko baloo du ko ba loo séenu ci moom ci lu baax doo ko gis foo toll miim ngay dëkkee ci moom te loo ko miimal moo ko def muy baa siin miim bi Cheikh Ibra Fall nag tekkil ñu baa siin moom itam miim Cheikh Ibra Fall ne baa ni mooy bisakula xam naa ko waaw baa bi Cheikh Ibra Fall nee na mooy bàyyi lu bon Cheikh Ibra Fall nee siin ji mooy sax ci lu baax Cheikh Ibra Fall nee na miim gi mooy dëgg mucc nee na ku bàyyi lu bon sax ci lu baax dëgg mucc addina ak alaxira noonu la Cheikh Ibra Fall tekkee moom baa siin miim kon nag yaakaar naa ne daara alxuraan fu ñu ko taxawal ka ko fa taxawal ak ñañ ko taxawal te ñoom
war nañoo sant seen borom waaye war nañoo góorgóorlu di sant bu baax njabootu dëkk bi yépp nag di leen gërëm it ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne xamee nañ ko dëkk bi gisaakumullah nag rawatina nag daayira yi nga xam ne ci la ñuy liggéeyale Serigne Touba waaye rawatina daayira bii nga xam ne mooy daayira Soxna Jaara bi comme ni ko sëñ Baylat di waxee sànq nañ may daayira Soxna Jaara bi bañ agsi sëñ bu ñaanal leen ndax coono yi ci dëkk bi yëpp ñoo koy def ñoo doon seetal dëkk bi balaa sëriñ bee ñëw bi mu ñëwee ñoo nekkoon ca waañ ba ci suba ba léegi si ngir bernde yi mën a yaatu te mën a mel ni mu war a mel ba ñëpp mën cee jot kon nag masha Allah ñooñu am nañ cant am nañ gërëm mu rawati nag fondation bi nga xam ne mooy fondation Serigne Falilou sëñ bi xam na leen ndax biñ ko njëkkee wax fondation bi dane bokk naa ci maa ngi fàttaliku it ne moo leen njëkk a liggéeyloo ca Ndindi Serigne Falilou këram nga ca Ndindi ba mu amee ñax mu bari lool te mbëgg mu set da nañ ma wool fondation Serigne Falilou bi ñu ñëw setalal ma ko ñoom ñoo dem ci kër ga setal ko ba niñ ko sëriñ bi bëggee woon mu mel ni kon sëriñ bi xam na leen jumtukaay yu Serigne Falilou ngeen jëwriñ ji wax na léegi ne kii nga jógee Ndar kii nga jógee Louga ñi jógee Touba ñu dajee Njéeful daal ne te mën nañoo bañ a xamante waaye genn kàddu moo ñu dajale mooy sëñ Fallu ji ñu woowe Cheikh Abdoulaye nag dimbale woon nañu ci loolu nee na murit ba nekk ca bitim réew ak bi nekk ci biir réew mi bi nekk feneen a yam nee na ñoom ñëpp ak lu ñu soree soree benn baat dajale ne leen daal ne luy baat bi mooy Serigne Touba mais foo ko waxee jàpp nga ci na sa murit yëpp kon loola moo rayaat ci fondation bi ci turu Serigne Falilou ndax moom lu gaar yonent bi gaar na Serigne Touba waaye lu gaar Serigne Touba gaar na Cheikh Mamadou Fadal kon bu ñu waxalee loolu Serigne Touba faaw ñu waxal loolu Serigne Falilou loolu moo tax fondation bi wax li ñu wax tey barkeeloo ko ca kaddu Sëy Blaat gën ko waxee woon Serigne Touba moo ko wax ñoo ngi leen di sant jigéen ñëpp ndax fi ne jotaay bi suñ ko doon xaaj tey jigéen ñi ëpp man li ma gis ni ma ko gisee nii jigéen ñi ëpp góor ñi fi nekk loolu nag yàgg na ci lislaam jëmm ju sell ji ñu àndal Cheikh Mourtala bi ma jógee mu tedd wa taxawoo liggéey sëñ Touba bi mu gënoon a bëgg muy jumaay Touba ji keroog ba mu sottee la 7 juillet 1963 tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru tam xarit sëñ Fallu julli ko ajjuma joojee jigéen ñi tàmbalee waaj bi dem ca jullikaay ba di julli ji ajjuma ca jumaa ja du Touba daloo néegub yàlla bu bees ñu defa jaamu yàlla seen borom mag mu seytaane ni sëriñ Bousso mag mu seytaane ni sëriñ Bousso moo dem ci sëriñ Falilou dal ko ne Mbàkke war ngaa wax ci jigéen ñi seen jaxasoo geeg góor ñi ci jumaa je di julli ji ajjuma sëñ Fallu néewu leen waru ñoo julli ji ajjuma sëñ Fallu néewu leen nañ leen di def nangam nañ def nangam néewu leen lañ fa jóg néew dara dane kooka daal boo ko jaxasoo kat yàgg na lool innal muslimina rek ba ca aaya ja te loolu alxuraan kon fu yàlla tudde jullit bu góor jullit bu jigéen ko topp fu mu tudde ku dëggal ku góor ku dëggal ku jigéen ko topp bala aaya day jeex loolu la sëñ Fallu gis bi sëriñ Mourtala ñi jiitee daayiratu salaam siyaare nañ sëñ Modou Sa Fall lu jox ko carnet bi muy seet natt yi gannaaw bu ñu ko siyaaree ba noppi waaye bi mu agsee ci xool ba gis jigéen ñi xool góor ñi dane gis na ne ci carnet bii mu tiim jigéen ñi mën góor ñi dal ne ba ci jumaa ji dal di joxoñ jumaa ji carrière bu dem défend bu dem ci kaw jigéen ñi ko ci aj dal ne waaye bis ni ki tey dogul naa jigéen ñi lu góor ñi liggéeyee te jox leen xam naa yokk na leen ay coono moo tax seen coono yi ngeen di ko daj loolu taxawaay la woon ak fas-fas ak pësteef jigéen def te ba ñuy tabax jumaa ji kat ca gaar ba lañ daan wekki ciment ba carrière ba ndokk lañ ko daan jële ji ay bopp ko daan andi saret amul dara amul góor daana yenoo saako ciment ca jumaa ji ndax diggante gaar bi ak jumaa ji ñaari kilomètre la góor daana ci yenn saako ciment di yennee koy nopp lu baaga ci jumaa ji am na jigéen diñ daan wax fat njaay yàlla ñaari saako yu ciment la daan teg ci bopp bi daw ko yennee ko baaga ci jumaa ji kon xaw ma fu ñuy xeebe jigéen ci lislaam waaye du fii ci kër Serigne Touba ay jàmbaar lañu yu taxaw takku def lu bare ci yoon wi kon ñu ngi leen di sant cant góor bu nga xam ne moo war li leen sëriñ bi delloo njukkal nag mooy dafa wax ne soxna Awa Bousso dey taxawaay bi mu amoon ci kër Seexul Xadiim dégg naa ci sëñ Thierno Galaw Ngel biig mu sànni ci ay kàddu taxawaay la woon boo xam ne pas-pas moo ko laytaayoon
kóolute moo ko lay taayoon ngëm moo ko lay taayoon ndax da ko doon wax ne ko duma fi soxna li fi taalibe yi laxasaa yu di wut di tërbiye googu ñuy tërbiye moo fi andi li ñu wut lay wut loola nag dem na ba may ko sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko toogal fii mu toog mu woo nawle yi mbokkal kër gi ñu ñëw mu ne leen fekk leen soxna Awa fee looy am ci addiya na ko jox ñu dajale seen i addiya jox soxna Awa bu su baagal sëñ Tuubaa dajale waat leen nii ngeen def ci kanam sëriñ bi daal di def ngeen ko mu naaw da ngeen bëggoon a laajee biir sa borom moo ma xamal ne ma lu ma mën ci góor ñi bu ëllëgee yomal xiyaam soxna Awa ñi dana ko mën ci jigéen ñi ma bëgg ngeen am lente koog moom léegi yéen am lente koog yeneen sëriñ bi dimbalee ba Cheikh Mourtala di doomi sëriñ Falilu yi doomi soxna Awa bu su ñëw toog ci seen kanam fak këllëre googee ak wëllërante googee ak jàppante googee tegal leen ci loxoy soxna Awa bu su ngeen am lente moom addina ak àllaaxira kon loolu njukkal lañ leen sëriñ bi delloo ci seen jëf ak seen pas-pas ak seeni taxawaay yàlla na yàgg dañoo xir rek ba jàpp ne kenn ku ne da ngaa war a raam ba ci kanam sëriñ bi waaye sëriñ bi moom ba mu wàccee ci dëkk bi la andi xéewal di ñu andi te di ko delloo Tuubaa te ba mu ko fay jëlee ci ay maam ak way juróom di ko andi seen jëm yi rek a tax su ngeen gisee ngeen ne ko yaa fii sëriñ Tuubaa mu ne ceel waxul dara ngeen ne ko yaa fii sëriñ Falilu mu ne ceel waxul dara saa yu ma saa yu dégg yooyu baat daana am lu mu ca daan teg waaye nag sëriñ bi fi donga yi di waxe mooy bu sëriñ Tuubaa amul woon doo am fi donga yi waxe mooy bu sëriñ Falilu amul woon doo am kon buñ leen dimbalee ci yaar yooyu la dañoo toog fii ci seen biir fii ci seen biir moom xamuñu feneen waaye fii ci seen biir moom mën nañ la fee jox ñooñu ñaari cër ndax moom nga leen andil loolu lañ waxee waaye waxuñu ne tey yaay sëriñ Falilu rek wala yaay sëriñ Tuubaa rek xam nañ ne sëñ Muntaxaa mooy jëmmi sëriñ Tuubaa xam nañ ne sëñ Abul Baraka sa mag nga tudde ko Cheikh Abou Mbacké Fall mais toog bi sa doom mooy sëriñ Falilu tey ci kaw suuf waaye yaar yii nga leen andil ñoo ñeen tey nga bàyyi ca Tuubaa bàyyi leen ca gannaaw ñii say kilifa seen taxawaay ak seen teewaay ak say jéego seen i jéego saw làmmiñ képp seeni làmmiñ képp ngay doxe doxewul sa bopp dara kon fi donga yi toll yi wax ak yow mooy loolu rek kon ñu jàppale leen ko noonu ndax mu woyof la sëriñ bi muy ñëw xam ne xéewal lay andi gu yaatu moo ko tax a ànd ak ñi mu àndal ndax ñi mu àndal kenn comme ci yebaloon su ñëwee fii mu doy kenn comme ci yebaloon bu ñëwee fii mu doy waaye nag mu xam ne lu mu gën a yaatu ci ñoom gën a yaatu waaw ndax kenn ku ne ci ñoom yàlla ak sëriñ Tuubaa cëral na la ci boppam sëñ Fallu cëral na la ci boppam sëriñ Murtala cëral na la ci boppam ba booree la ci boppam wala di ko àndaat su ma fàttewul biñ mujjee Poroxaan ak léegi maag moom matagul fukki fan ak juróom alxames biñ mujjee dem Poroxaan moom nag daa baaxoo saa yu siyaaree soxna jaara ba àggal mu wax ma ne sëñ bu sama ne ko Mbàkke mu ne ma xam nga lu ma wax soxna jaara ma ne ko déedéet Mbàkke mu ne dama ko ne toog jii ma toog ci yow di la siyaar ba ma fii del siwaat di la siyaare seeg waxtu wu mu mën a doon koo xam ne gis na ma fi mbaa ma gis ko mbaa mu gis ma te gisuma ko mbaa ma gis ko te gisuma na aajoom faju te yéen yooyu yaar yëpp dal na leen gis ngeen sëriñ bi gis na leen te yéen a ko tax a jóg kon yaakaar na yéen mucc leen ci ñaan boobu nga xam ne moom la daan ñaan ci soxna Jaara te keroog alxames bi ñu ñaanee ba àggal rek da jógaat ne ma sëñ bi so ma ne ko Mbàkke mu ne ma nawoon faawoon rek la waxoon laa waxaat soxna si kon bu ñëwaatee fii yéen ngeen gis ko mu gis leen alhamdulilah rabbil alamin rek ci des waaye bu leen jàpp ne ku ci agsiwut ci sëriñ bi tal jàkkaarloo ak moom tal say loxo wala yooyu amoo ci déedéet sëriñ Modou Sa Fall lu ma xam ci baax ji bi mu njëkkee tukki Espagne bi Modou yi ñëwee ne ko dañoo bëgg ñaanal ñu ndax dañoo ñëw Espagne ngir liggéey si addiya ak lu ñu yore suñu njaboot waaye tubaab yi mayuñu ñu ko dañuy dàq rek dañuy ramasse dañuy delloo Sénégal ñuy déglu ci Selimto xam nga boobu Selimto la rajo bi di wax bu ñu di jotee ñu ne dañ leen di delloo si ñuy déglu ci Selimto sëñ Modou néewu leen andi leen ndox ma ñaanal leen sëñ Modou néewu leen andi leen suuf ma ñaanal leen daf ne leen andi leen oto ñu andi oto ci buntu hôtel bi sëñ Modou wàcc tàbbi ci biir oto bi ne leen mbedd bu ngeen jàpp ne moo gën a tàng ci Espagne na fa oto bi jaar te yaakaar naa ñu ngi ci jàmm ak salaam di liggéey addiya diñ yore seen njaboot ñu ngi koy def kon taxawaay booba moo fi nekk te du fi jóg kon fa oto bi jaar rek am nañ ci njëriñ li waxuma la ak yéen ñi nga xam yéen ko tax a jóg jéego bi mu doxee ba ñëw fii it sama baay bu ñuy wax sëriñ Ousmane Bousso mooy sottil sëriñ Falilou muy jàpp ba tollu masaa tànk yi daal di ree di kalak moom ci diggante Mbàkke ak Bousso daal ko ne bàjjo bi boo demee yaa ngi naan bàjjo bee ko tuut tànk daal ko ne waaye tànk bu tuuti bii ngay xeeb fu mu jaar mu dim njër fu mu jékki muy njëndi kon nag loola yaakaar naan suñu sëriñ Fallu taw féexalee mu joggi tànkam yii ba fi yéen taw féex la ànd gi mu ànd ak yéen jaxasoo gi mu jaxasoo ak yéen ba leen ko leeralal daa am jotaay boo xam ne tey jii njëeful ku fi fanaan tey maa ngi yenn fi wala nga ñëw ci bis bi saxol sedd na guy moom loolu moom su ngeen ma ko waxee su ngeen ma ko yoon xam naa
xol boobu sedd nag ak mbooloo moom seen xol sedd daa am jotaay bi mel noonu bu sëñ Fallu amoon ak dongo yi terale leen jëmmam ju tedd ja wàcce boppam nag ba suufee lool comme ni sëñ Murtala def suufeel boppam lool boo egsee mu song la kottu la ñot di sa sikkim ñot di sa noppi wax ak yow lëng la te loolu lépp doon loo xamante ne bi mënoon naa ñàkk ndax bu fekkee ne bëgg naa doon ka mu doon nekk fa mu nekk rek noonu rek doo ko mën a jot foofu ba di ko jëriñoo ci noonu waaye moo jëlee boppam fa mu nekk ngi fekk si la ngir bëgg li nekk ci moom mën la cee jëriñ njëriñ loo dul yëg yow waaw nga defee ne da laa lëng képp defee ne daal laal sa sikkim képp defee ne daa jàpp say noppi képp fekk defal na la loo xamante ne bii mënoo ko woon a amee fenn tudd ci moom mu wàcce boppam nag di ree nii rek lu ñu wax mu ree lu ñu def di ko kafak ñëpp di foog ñëpp te du ci moroomam kenn fa mu nekk mënuñ ko faa fekk ba di ko jëriñoo mu wàccee fa boppam bu ñëw ci nu ngir ñu jëriñoo loolu la sëriñ Fall daan def xam nga woyofam ji ak mbaaxam ji teewu koo diis gan woyof gi teewu koo diis gan ci biir leetam ji ba mel ni lu leet xom domm teewu ko saf-saf boo demee ca boromam la sëñ Musaa Ka di wax sëriñ Tuubaa moo ko dal lewet ba ne domm saf-saf ak boromam woyof ba ne toy diis ba ne gan ci wet lewet ba ne domm saf-saf ak boromam waaw noonu lay mel sayir si la ñu def nii rek waaye la ci biir lépp yàlla sëriñ bi rek la dara raxu kon loolu tawfeex jooju la dongo yi amoon ak sëñ Fall sëñ Njaay Gédé daal di jege moom lool ndax dongo yi mbégte mi daal ni ko ne dongo yi kat bëgg nañ loolu secrétaire bi ak ñoom mu ne alhamdulilah rabbil alamin mu ne ko waaye nag daa am laaj boobu ne suñ sañoon daañu ko laaj sëñ Fall ni ko bisimilah lu mu doon mu ne ko dongo yi ne kat ne dañuy laaj ba xam ndax ëllëgit nii sëñ Fall daf ko ne waaw ëllëgit nii rek ndax ànd ak nit fii bañu ànd ak moom fee war la te man du ma war kenn ku ma nar ta àndal fee du ma ànd ak yow fii te loolu bis bu set Seex Muhammadul Murtadaa di ko barkeeloo diggante nag ñi ko yàlla booleel kon tawfeex jooju la leen indil moom la toogee ak yéen kon loolu ak sant yàlla rek la lii sëriñ Omar Tine jëwriñ wax ci dëkk bi ñaan ko ci dëkk bi ñaan lu ko ci dëkk bi fii ba fi sëriñ Tuubaa di jaar seen doonu fi dara lu fi doon dara rek sëriñ bee ba ci Tuubaa Tuul gii sëriñ Mamor moom sëriñ Abdul Xafoor moom sëriñ Moodu Mamoun moom maam Seex Anta jógee léegi ñëw fii siyaare si kilifaam gii toog di sëriñ Taba di waajuram nag di xaritam nit di lépp nag sëñ Murtala nii waajuram la xaritam la léppam la mu ñëw fi léegi siyaare si ko ak njabootam booba fii mu bàyyi ko muy Tuubaa Tuul tuddul Tuubaa Tuul tool dong la tuddoon tool sëñ Musaa Ka dane la xëyee na kel yéndu na tool ba tàkkusaan mu gontu yooyu keroog Tiwaawoon la fanaan booba dëkk bi tool dong la tudd waaw maam Seex Anta Mbakke la Sëriñ Tuubaa defal mu ñëw fi jënd kër gi nga xam ne moom la fi buur yi amoon tudde ko Tuubaa Tuul dëkkal fi sëñ Moodu Maamun andi fi sëñ Abdu Xafoor dël ko fi loolu mooy dox ba na gën a si sëriñ Ablaay ñii doon wax léegi nen la sëñ ci la tafsir laa yaakaar sëñ ci la tafsir maam Seex Anta la njëkk xam ci sëñ Tuubaa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko sottali ko muy téeméer mu ne ko waaw mu ne ko rafaatale naa la ko ab dëkk bi ca moomahat la sii di anta yilif minal muridin tisxaan wa tisxoona mu téeméeral leen ak moom la yilif Daaru Salaam ak yoon murid yëpp moom Seex Anta ñaar fukki at ak juróom-ñett laa magul Sëriñ Tuubaa yëmu ca de daa woowaat yaayam Soxna Anta Njaay ba mu ñëw mu ne ko damaa bëggoon nga toog fii wetti leen ma Seex lan ci julli mooy di ko wan lam ko waxoon mu toog faak Seex cër bu kenn mu sa am kenn mu sa dégg maam Seex Anta am ko ci kaw yoon ñëpp di ko dégg ba keneen kuñ jox cërub Seex ñu ne diw kat defal nañ ko lañ defaloon Seex Anta loolu fi indi turu Seex ci yoonu murid Seex gi mooy Seex Anta turu Seex Anta waaw seexal nañ diw mooy defal nañ ko lañ defaloon Seex mooy Seex ci yoonu murid maam Seex Anta ko amoon Sëriñ Tuubaa di ko jagleel nit ñi nag ñu naan defal nañ ko lañ defaloon Seex bañ ko koy defal nag defal guñ ko woon kenn waaye nag yéemu ci Sëriñ Tuubaa nekk fa ak moom nekk ak ñoom ci loolu ba maam Seex Anta sañ ci gaawaanam ji fi Bambey jëliwaat maam Anta Njaay ginnaaw Sëriñ Tuubaa ko digal ne ko wettileel nga ko moo xam ne fu mu nekk fa la war a nekk mu ñëw jël si ko yóbbu indi gaawaan googu la Sëriñ Tuubaa solee daal la Mbàkke Kajoor ñëw fekk si maam Anta Njaay gaawaan di ko sees keroog ba mu ñëwee daa wut lu ganaar gu ndaw ñu wutal ko ganaar Sëriñ Tuubaa defar na ko taaj ko ci kanam maam Anta Njaay moom Seexul Xadiim du coppatee ganaar gi ci loxoom tappar ñu ko ba mu nooy mu neel ko maam Anta Njaay ba mu yàgg maam Anta Njaay jooy dal ko ne lii nga may wan de la nga ma waxoon rek nga may fàttali waaye gis naa lépp su ma sañoon nga may ma fekk sama sang ba ndax sonn naa bëggatul dara ci dund Sëriñ Tuubaa ne ko baax na bi sëriñ bi ñibbee Mbàkke Kajoor diir bu gàtt la fa am rek
mu daal di wàccu liggéey fii ci gaawaan maam Seex Anta ba ko fi laxasaa yu fekk Seexul Xadim Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee jub sëñ Tuubaa rek àgg suuf raam jëm si ci sëñ bi fab kaala gi tëj ci gémmiñ ñu ne ko Seex xanaa bàjjan nga may yëgal si mu raam ba tolloog noppam dal ko ne waaw Mbàkke xar baax day wan nga ne ko ba tàyyi waaye tey xar baax taxuma woon a jóg dama lay laaj rek ba xam fu ñu koy denc mu ne ko soxna Jaara dee ma ko tàgge moo ñëw fii de jóge Poroxaan wax ma ne ma ba ma tëddee Poroxaan ba léegi maa ngi waaj bëggoon a siyaare gi sëñ Mor Anta Sali fële ca deqale waaye rusuma sukk ci kanam Sëriñ Mor de di ko siyaare te fekk ma fa moom Anta Njaay sama ngor mayu ma ko bis ni ki tey nag mooy jëm ci Sëriñ Mor dama bëggoon a dem jiitu ji bokk te ña koy teeru di ko teral kon soxna saa nga fa fee di ko nekk kon deqale la looloo waral ñu del siwaat gaawaan jël si maam Anta Njaay yóbbu ko deqale ci bam warab Mamadou Anta Sali ci pavillon Mamadou Anta Sali ba denc ko fa mu tëdd Mamadou Anta Sali nam wéete woon ak moom ci kër gi ba mu fi njëlbeenu këram kon yaakaar naa taxawaay yooyu moo fi nekk démb jaxasoo googu moo fi nekk ànd googu moo fi nekk démb barki démb mësuñoo tàggoo Seex Anta ak Sëriñ Tuubaa mësuñoo tàggoo Seex Anta ak Sëriñ Falil mësuñoo tàggoo Sëriñ Mamadou Mamoun ak Seex Mamadou Fadal mësuñoo tàggoo kon bu doomi Sëriñ Abdul Xafoor moom Sëriñ Mamadou Mamoun fekk see doomi Seex Mamadou Fadal di Sëriñ Mutala moom Sëriñ Falilu ñeen jotaay bi li ñu ci bëggoon am nañ ko ñaar ñii ñëw nañu ñaar ñaa ànd démb ñoo ànd tey ñooy ànd ëllëg ñii fañ àndee du ca kër gi ca tool ya Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khafour moom sëñ Modou Mamoun maam Seexan waaye sëriñ Mamor Mbacke nag moom soxna Faati Xaas moom sëriñ Xaasim Mbacke moom sëriñ Afia kon yaakaar naa ne kooku Darou Salaam pire yo bete Mbacke Darou Salaam ngo lii rek moo mën a am kon nag taxawaay yooyu moo fi am du fi jóg sëriñ bi xolam sedd na guy ci teewaay bi ak yar bi ak teggin yi ak sari bi mi ngi leen di ñaanal yàlla ñu teewaat fi na gën a si déwénte kenn bañ a manqué ruugu ci nar a manqué yàlla nañu ko yàlla defal ruug xar mbaa goob ginaar mbaa goob jën ñu dundee ko te mucc ndax yàlla gu yëpp yem ci moom képp koo fi xam ne ñëw nga fi aajo joo fi indaale sëriñ Falilu mii faj aajo ci noonu yàlla nañu ko fajal ci darajey sëriñ Touba dëkk bi it yokk gi ngeen fi bëgg ak yokku teg mbooloo mi ngeen fi bëgg lépp sëriñ Touba am na ko Cheikh Mouhamadoul Fadil rawatina ca sëñ baa ngi tàllal loxoom sëriñ Falilu di ko ñaan fa ab dëkk di àgg ci teraanga fa ab dëkk di àgg ci yokkute muy aw yoon muy am ndox muy ay courant muy lépp loo xamante ni bii luy dundal ab dëkk la waa dëkk ba di ko dundee ne yàlla na fi ne gàññi ba ngeen di ko sédd seen nawle dëkk yi dee ak yéen mboolem njëeful la sax tudd nag waaye na ko wàll far turandoo njëefulam yëpp moo xam njëefun paal njëefun candig njëefun tijaara njëefun gum jamaa doon rek suñu nee na jàngoro ji daana dal waa njëeful ci nii mu ñaan yàlla na dal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah fooy dina ko xebaare